bismillah xam nga talaatay Macron amoon na fi de waaw àllarbay ala xam day boo sàgganee dana am de mar di Italie tribune yéene kaay ne màggal gi nga xam ne war nañ koo màggal nag fipp nga amoon kon ca 23 juin 2011 waaw am na fukki at àllarbay tey jile mercredi chaud wala boog xëccoo nag wàllu mobilisation ba kan mooy gagné parce que waa M2D day da nga jëm nag ca HLM Grand Yoff ca terrain ba waa M23 day place de l'Obélisque place de la Nation waaw kan mooy gagné le pari de la mobilisation l'info yéene kaay ne 23 juin 2011 day waaw waay naka la askan wi ci boppam kon wàccee ca mbedd moomee ak ca buntu assemblée nationale day ba wañ loxo Ablaye Wade kon moom dellu ginnaaw na ca projet boobee looloo jëla laaj bu dee 23 juin 2011 waaw wàllum baare kon Abdoulaye Wade ci troisième candidature troisième mandat ba wala car bloquant ba wala ticket présidentiel ba waaw 3 juin 2021 bi lée dama ne la bukki boobee mooy yootaat gars yi de troisième mandat au président Macky Sall waaw dama ne la ëttu démocratie bi day troisième mandat baa fay xeeñ yéene kaa gi ne opposition bi de ma nga jëm nag ca terrain HLM Grand Yoff te jàpp na ne ñii nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall tey dañoo trahir la taxoon a jukkoon M23 23 juin ba waaw waaye ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall tamit tey ñi ngi commencé dànkaafu Ousmane Sonko Guy Marius Sagna ak Bougane Gueye Dany mi lée ne leen ba ngeen jéem fee def récupération politique rek 23 juin bookoo leen ca le témoin yéene kaay ne gis nga 23 juin boobee xuloo ba ca géñoo ga ana kuy bàyyi 23 juin ana ku ko jur problème mu héritage la di waaw waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall day place de la Nation waaye M2D HLM Grand Yoff Sud Quotidien ne atu politique bi kay ci xat-xat rek lañu nekk laa la wax enquête yéene kaay ne déggoo leen ma de mbirum ndonnante la laas ne mbirum mobilisation la tamit dëgg la waaye xam nga lan moo jaaxal gaañaa njiital M23 woon Alioune Tine bataaral gi nga xam ne kon bataaral ni ko ni lee daal di ko noppi moo jaaxal ñëpp waa M2D day la tax ñuy ñaxtu bokk na ca nag troisième mandat du fi amee de atojange yi nga xam ne kon nguuru Macky Sall gi moom la nekkee ci mim réew waaye ñi ànd ak moom day task force ba bu APR waaw nee nañ Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany ak Guy Marius Sagna bokkuñ ca waaw sur saane lii xeeñ neexul lay lii xeeñ gazay xeeñ parce que ñenn ñoo xam ne na ñu nga dëkk kon ca HLM Grand Yoff googee ñoom Lass Badiane la waaw nee nañ bërëbu jaamukaay yàlla la chaque àjjuma dañ fay organiser ay xadara duñu bàyyi nag ay nit ñoo xam ni setuñu ay nit ñoo xam ni xeex guerre la ñu xam di fa dikk duñu ko nangu réew mi ko tijéene waa M23 sax moom lan moo fa desati alerte yéene kaay ne dara rien sénégalais jàpp nañ ne M23 googee dara desoot fa laa la wax parce que la taxoon ñuy xeex waay ba léegi nii la looloo ngi fi saay bu ñu xëyee teg ci seenu bët laa la wax ak nguuru Macky Sall gi lée te ñoom waa M23 ñi ngi ne pataaral luy ndayug loolu la sabab lu ni mel day mooy ñu gënoon a bari ca ñañee kon ca M23 googee mais fekk nañ nguuru Macky Sall gi yàgg na lañ doon xeex yëpp a ngi fi ba léegi laa la wax xoolal ma njabootu Macky Sall gi lée ni ñu duggee ci biir nguur gi famille présidentielle ba da ngeen cay wax xoolal lëndëm gi nga xam ne kon moom la ñu gis ci fichier électoral bi lée da ngeen cay wax wàllum parrainage bi nga xam ne ay candidat yu dëgër këj lañu éliminé ci élection présidentielle yo da ngeen cay wax yorin gu bon di mal gouvernance da ngeen cay wax bi nga xam ne moom la Macky Sall ak waa këram gi lée nekke ci suñu alal ji ressource financière da ngeen cay wax coowal pétrole bi lée da ngeen cay wax coowal gaz bi lée da ngeen cay wax dellu ginnaawu démocratie ci biir réew mi lée da ngeen cay wax foqati gi nga xam ne kon foqati ngeen ko jaay doole nit ñi da ngeen cay wax sa xalaat yeex ci mim réew da ngeen cay wax mooy confiscation liberté yi da ngeen cay wax yéene kaa gi ne waay yéen M23 waaw boo leen bëggee seen der bi defaru waat am ngeen loo leen wax Le Quotidien yéene kaa ne en tout cas 23 juin ba day xaar nañ ko ñaar M23 M2D Thierno Bocoum day ci 24 heures waaw ne man day damaa toog ba waa M23 daal di may invité ma ne leen demuma ñëwuma ci yéen ci M2D laa jëm njiital Assir day nee na yow soo demee ba tële ne li ñuy laam-laamee ci wàllum troisième candidature Macky Sall bi lée yow mënoo caa wax kon nag xeexu M23 yow waroo ko yenu njiital Moussa Adja day yemu ca parce que Thierno Bocoum moomee waaw nee na bu dul dara sax doomu aadama yi nga xam ne kon ñoo deewoon 23 juin 2011 gàkk la ci yéen moo tax man du ma wuyu ji M23 laa la wax bàyyi leen récupération ba képp ko ànd ak man nag man Thierno Bocoum day maa ngi lay woo ca M2D ca Grand Yoff gële à partir de 15 heures ñëf waa PDS ne leen retande Tafsir Coy day ci 24 heures waaw porte-parole PDS nee na sénégalais yi xam nañ ne yéen da ngeen leen doon caaxaane di leen fooye ndax leen opposition bee war a bañ a naxante de source aané en tout cas élection locale yi di ñëw day waaw première réunion boo xam ne day leaderu opposition bi danañu ko amal ngir xool nu ñuy amee benn liste dat wa xam nañ ko de jàpp nañ dat wa de suba ci alxamis gi la ñuy daje critique yéene kaa ne élection maire yooya
au suffrage universel direct nga xam ne askan wi ci boppam kon ñoom ñooy falal seen bopp seenu maire dootul nekk te ay conseils municipaux mbaadu nguur gi da caa bëgg a dellu ginnaaw maar di taali parce que même bu dee jubóon nañ ca loolee day waaye coppite ba léegi nii dañ ko yóbboogul assemblée nationale te am na ñenn ñoo xam ne ñoo nekk ci nguur gi day la Benoît Sambou ak Cheikh Sarr ña teewaloon Macky Sall ca dialogue ba d'accordoon day am na ñu nekk ci Macky Sall d'accorduñ ca de waaye Macky Sall moom joxe woon na kàddoom ne lu ñu waxtaanee ba juboo loolu danañu ko signé waa kon Macky looy xaar box boobu li ne waa PDS day Abdoulaye Wade ak waa këram waaw maire yi ñu ñàkkoon yëpp lañ bëgg a gañawaat très bien ça last révision ci liste électorale yi day waaw ministre intérieur Antoine Diome dindi na préfet ak sous préfet Babacar Mbaye Ngaraaf ci tribune yéene kaay waaw nee na man daal fi may woo président Macky Sall mi la mooy mu def tournée sociale nit ñi sonn nañ source aané Maguette Sène day maire Malicounda moom day def na tournée médicale ay consultation gratuite faj nit ña looloo tax ba askan wa nga xam ne ci fukki commune ak juróom-benn la ñu nekk day rafetlu nañu loolee directeur du kudd bi def box boobu li ne poste de santé bu Fadial ca Joal waaw waaye benn sage-femme lañ fa naroon a violé de mar di Italie waa jëkkay takk na loxo ba agresseur ba jam ko ca digg ginnaaw waay laas Macky Sall day sécuriser na les données administratives sur quotidien inauguration data center ba la day ca jam ñaajo dama ne la Macky Sall kay ma ngay contrôler nag léegi les données le soleil yéene kaa ne inauguration data center national googe ca jam ñaajo waaw Sénégal kay moom na boppam léegi de vox populi ne dëgg la way xaralay kay léegi nag ñoo moom suñu bopp waa grand place ne suñuy bagage kay léegi nag dootul demati bitim réew ak data center gi président Macky Sall day ci Dakar Times waaw nee na gis nga data center bu jam ñaajo gi lée waaw révolution la ci suñu souveraineté digitale gi direct news ne coowal piratage bi dox ci diggante 2STV ak TFM waaw El Hadj Ndiaye day yekk na lu mel ni xame Youssou Ndour ak ña mu àndal de parce que El Hadj Ndiaye nee na Youssou Ndour ak ay rakam day piraté nañu suñuy fréquence 2018 ba léegi ni lée ci lu jaarul yoon te porté naa plainte nag mbir mi ci procureur de la République te fas yéenewu maa dellu ginnaaw de te bëgguma tam ku ñu jubóole déet waaye El Hadj njiital 2STV ne dama ne lii cybercriminalité la te man bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo fabriqué Youssou Ndour laa la wax El Hadj Ndiaye na mais xoolal tey ñoom waa TFM li ñu jëlee 2STV boo leen génnee TFM dara dootu fa des laa la wax te lañ def ca Sodav ge walaay man duñ ma ko def parce que loolu wàllum banditisme la ca yàlla mais Macky Sall temps yi li muy wër nii bëri na de waaye nag ak lu mu wër te wëraluñu suñu pétrole bi la wërul dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal